waxtaan wi nag mi ngi jëm ci ñetti laaj bi ci jëkk moo di sëriñ bu mag bi ni nga xam ne noonu la tëralee dundu yoonu tasawuf ak ni nga xam ne noonu la ca doxee moom ci jëmmi boppam ñaareel bi mi ngi jëm ci yoonam wi itam di yoonu murit njariñ li nga xam ne moom la indi jëmale ko ci képp koo xam ne doomu aadama nga te nekk ci kaw suuf ñetteel bi mi ngi jëm ci ñaari rakkaay yi nga xam ne bii moom la julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar te ren ñu di ko màggalal téeméeri at yi ñetti laaj yooyu daal moom lañ doon laaj sëñ Sam bëgg mu tontu ñu. bismillah rahmaani rahim kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi ñetti laaj yooyu ngeen laaj am solo la mu jëm ci tontu rek ci loo ci xam ne jamono bi may nañu ko xataay bi li nga xam ne moo di dund Bamba ci wàllu li ñuy wax tasawuf dafa wàllu soufisme moom lañ koy wax nekk na loo am solo tàmbalee nag ci fi mu juddoo ak ñi ko njëkk a jàngal ak yëpp waxtaane nañ ko ay yoon soxla tudd ci dellu mën nanoo xam ne rek ne maanaam étape bu njëkk bi ñuy wax taxsil ni ki dajale xam-xam bu mat sëkk ci wàllu diine ba li nga war a xam lépp nga xam ko ba mu ko defee ba noppi dafa sàkkoo géeju itam ci xam-xam yi lislaam yëpp moo di jàng ci téere yi ni ñuy jàngale ba li ñuy wax dajale li ñuy jàng fii mu wër réew mi seet jëmm yi nga xam ne ñu ràññi ko lañu ci wetu xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ak mbiri wird ak mbiri ci karturu yàlla loolu taxoon mu dajale lu bari nekk nit ku yéeme ci li ñuy wax culture maanaam saqafa bu kawe mu teg ci beneen jikko beneen qualité melin woo xam ne wu am solo la ci nit mu di ak njàmbaar ak fit wu mat sëkk ak dogu ak takku loolu lépp nag ko laloon ca tàmbali ba ci mujj gi moo di ngëm bu dëgër boo xam ne dara mënu koo yëngal lu toj montagne yi mënu koo yëngal ak li ñuy wax choc moo di cofeel sopp suñu borom sopp bu tax lépp far ci xolam ba sopp dara mënatu la am ci xolam lu dul yàlla mu nekk kon itam nit ku ràññiku ci lu feeñ ci li ñuy gis rek ci moom ci nit ñi mu boole ci ittewoo nag mbiru jullit ñi di seet lépp luy wéral seen diine lépp lu leen di tax a xam seeni warugar lépp lu tax ñu farlu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku téere yu bari yi mu taalif bu ci nekk dafa seet ne taalif gi daal war na ndax benn masoon nañ cee taalif bu yàgg waaye téere yooyu nit ñi wan nañ ko gannaaw ndax dafay téere yu gudd indi yoo xam ne aajowoo wuñu ko ba tax nit ñi wan ko gannaaw mu tànn la nga ca xam ne mooy li ñu war a xam dëgg ci jullit bu nekk moo tax mu taalifoon téere yooyu fànn koo xam ne gis nga ne liñ ci taalif doy na ba nit ñi aajowoo wuñ ko ndax moom daawul taalif ngir wane xam-xam wala leen gis leen daf daan dimbali nit ñi bëggoon ñëpp xam seen diine te ittewoo ko kon bu nit ko xam ne ba mu matalee boppam ba mu mottali ko ba matal boppam ci zaahir ba pare ak ci baatin dafay matal képp ku ko topp xam la itam ne xam-xam kat wasiila la du gaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa xam-xam day jumtuwaay boo xam ne daf lay dimbali ca la ngay wuti nag mooy lan mooy ragal yàlla topp ko xam ko ci xol bu set boo xam ne yàlla du ca bokk ak lenn ànd ak bëgg ko bëgg gu tax doo mën a teqali ko moom di ko xalaat di ko jaamu di def lépp loo xam ne dana nga yaakaar ne dana la may ngërëmam boole ci takku googu moo waxoon ak dogu gi yàlla nag boo ko xasee ba mos dafa neex la doy waar
mboolem luy xeetu bànneex bànneexu bët bànneexu xel bànneexu xol bànneexu yaram lépp lay boole boo ko xasi xam nag daf lay jommal ku jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna doo gis daraja doo gis bànneex doo am bëgg benn budul yàlla nga xam ne day mel ni yow nekkatoo fi keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la ni ko hadis bi junjee moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn lu dul yàlla suñu borom bàyyi la ak sa bopp ak la nga ragal nga nekk ci sa wattandiku bopp ak sa pexey bopp naka noonu it soo bëggee yàlla dëgg dootoo bëgg leneen ndax ku ko macc mu saf la caf goo xam ne leneen dootu saf yow nit kooku nga xam ne nag xam na boromam te jublu ko di ko jaamu yëg ko yëg goo xam ne day mel ne day jàndoog moom li ñuy wax complexe wala ñeetaane wala réccu dootu am place ci sa xol doo yëgati lenn ci sa kanam lu dul yàlla lu la ëpp doole looy ragal wala loo am loo bëgg wala lu lay féete fenn loolu bokk na ci jàngale Cheikh Ahmadou Bamba xam le ne nit li ci am solo mooy inna akramakum indallahi atqakum li ci am solo moo di ragal yàlla gi rek ak xam yàlla gi du ci melow nit ki wala ci juddoom wala ci amam wala ci chance am wala ci lenn loolu moo tax pour complexe boobu ak yeete boobu mu xamle ci ne kon ngëneel du càggi ni ñañ jiitu rek ñoo gën ñu mujj diw mel na noo xam ne keneen ku mel ni moom dootu ñëwati gannaawam lu dul Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne suñu borom dootu yónni beneen yonent wala nit ki couleuram tax na kenn mënu koo jot ci xam wala ci jaamu yàlla wala ci ragal tax mu ne laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi ñuulu deru nit du waral manqué ci xelam wala manqué ak déggam naka noonu du waral manqué ci njàmbaaram wala yeewuteem wala farloom wala lenn ñi jiitu ñi daan leen warmaal ndax ñoo xotti yoon wi xamal ñu ko ba nu mën cee jaar ñoo bind téere yi waaye nag du jàpp ne keneen mënatu la ñëw ba toll ñoom wala nga ëpp leen ba mel na ñoom wala nga raw leen moo tax mu ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin faqat fataj ala bul jagleel ngëneelal suñu borom bi nga xam ne ku mag la ñi yàgg ñu jiitu ñi rek ancien rek ci moderne yi loolu moo tax mu formé ay combattants ay guerriers nit ñoo xam ne dañuy xeex du xeexu zahir bi yor gànnaay di xeex ak noonu yi daan wax lu formé ay yarkat yoo xam ne ñooy façonné nit ñi melal leen na gën formé ay nit ñoo xam ne ñooy guide spirituel yi gën a éclairé bu nekkoon kon missionnaire boo xam ne bi mu fi ñëwee ba bi mu fi jógee liggéeyal yàlla rek la fi nekkee ci wet gu nekk sellal nit ñi ci ji koy rëy dindi ko ci ñoom murit bëgg boo gis moo lay gën a woyof dindi kañaan ci seen xol dindi bañante bañ diw ngir da ngeen di xëccoo dara mu jël ko wala daf la féete kaw ci nangam wala daf la tooñ wala yooyu yëpp luy tardeel nit la luy dox diggante nit ki ak boromam la naka noonu nay ak ragal ñàkk daf koy dindi ci xol yi nga xam ne kii nga xam ne jaamu na yàlla ba xam boromam yooyu yëpp daf koy sori bëgg àddina xemem dara wala ragal dara yooyu yëpp daf koy dindi nga xam ne kon ni mu jàppandale ci seen xol yëkkati seen alal ju leen lew def ko ci yoonu yàlla ak nañ ko ca defee nga xam ne yàlla rek lañ ci jublu te yàlla tax ndax bu dul woon yàlla dañoo jublu loola ba mu di leen jar ñàkk seen alal liggéey bu rëy la boo xam ne bu mën a xeet nit ñi la naka noonu ragal ku la ŋàññ sopp ku lay tagg wala ku lay yëkkati yooyu yëpp ay gal-gal la ci nit ki yoo xam ne daf koy tardeel jox diggante ak daal yooyu yëpp bu dañee ànd ak nag jëf ju sax ngir àllaaxira jëf ji ngay jëf lépp ngir àllaaxira amal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada kenn ci xokkamaaw yi moo ko wax ñenn ñi daañu ko askan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan xadis la
na nga jëfal sa adduna ba mel ne ku dul dee mukk jëfal sa àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay dee ñi nga xam ne boo xam bu la wóoroon ne ëllëg ngay dee te nga gëm yàlla gëm àllaaxira xam ne sa jëf rek moo lay wallu ci bàmmeel ak taxawaay bis penc ba moo lay yóbbu àjjana ñi ngay farloo ci jëf kon na nga dëkke noonu na nga mele noonu boo di jëfal sa adduna it bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem àllaaxira nit ñi di si jëriñu njëriñ la jëla fekk si comme boo doon dund ba faw mooy man bi ñàkk annaka laa tamut abada nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la moo tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ndax nit kooku barkeem lu néew lay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom saxaaba yi dañoo tukki woon tukki bu sori bi nga xam ne ñu ngi ci tukki yëpp am waa ji farlu joo xam ne jaamu yàlla rek la doon def boole wu ci leneen bi mu dikkee ñu di ko nettali yonent bi mu ne leen ana kooko daan fegal ay aajoom kooko daan dimbali ñu ne ko ñun ñëpp kenn ku ci daan ko def mu ne leen yéen ñëpp a ko gën xam ne kon suñu borom bi mu bindee àdduna na mul mu ràpp dafa bëgg bi mu joxee nit ñi kàttan ak xel ak ay loxo ak i tànk dafa bëgg ñu jëf li adduna laaj waaye nag ñu jëf ko bàyyi xel ci ëllëg jëf ko ngir yàlla itam ngir bu ñuy jëriñ seen bopp ak bu ñuy jëriñ keneen it jëriñ loolu ngi na yàlla tax Sëñ Tuubaa dundal valeur yi nga xam ne ama am solo la te nit ñi woyofaloon ko doyadil ko ba fàtte ko ni mu def ci alxuraan ak bi mu dikkee ni mu ko fekk ak lépp waxtaan nañ ko ay yoon nekkul loo xam ne soxla na ñu di ci tardé bu doon nit koo xam ne dafa bokk ci néewi jamono yi nga xam ne jamono day ñëw nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono lu néew léeg-léeg rek mu di moom kéemaan ci kéemaani suñu borom ñu ko wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni rabbil alamina aaya moo ko waxal boppam buñ seetee lépp daal daan gis ne moom royukaay la woon bu mag royukaay boo xam ne day àggale nit ki fa gën a sori ci baax day defar nit ki biir ak bitti addunaam ak alaxiraam ci biir ak ci bitti ci adduna ak ci alaxira ba nga xam ne du yëg lenn lu ko manqué du yëg lenn lu koy metti fenn wala muy rëccu lenn wala muy naqarlu lenn loolu mooy nit ku mat bu ko déggee ne al insaanul kaamil mooy nit ku nga xam ne transcendé na maanaam féete na kaw yooyu yëpp ba nga xam ne amul dara loo xam ne teewam dana ko dëkkloo wala ak ñàkk ko dana ko naqari wala mu di ko jàqloo wala mu di ko féete fenn ci wàllu xolam kon képp ku ko xamoon ni mu jëriñoon ak ni mu yaree woon ni mu dajal noonu la bindee bàyyi fi lépp lu mu daan jëf yarit ay nit ñoo xam ne dafa bëggoon ñu toog fii ñoom it di yare ba faw ko defee day mujj peuple yëpp am yar boobu le ndax yàlla kenn la waaye yoon yi si jëm ne ñu ngi toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñi nga xamee ne ci ñi ñu xamagun ci xutbul xaw yu mujj yu fës yi nga xam ne fu borom woote loon ne leen ba sant leen ko méthode dam wuute naag méthode yooyu yëpp ñi nga xam ne noonu la xutbul xaw fi fi bàyyee wërd muy àggali bàyyee na ko fi wërd ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen la waaw nga fekk nit ki na ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy na waar wala fii tam rek da ngay waaru farlu bu sax jëkkanteeg sa diggu faatu dig kenn xamul fu mu toll mën na jege mën na sori waaye li gën a takku mooy nga fas ko muy lu jege nga njëkkanteeg moom pour def yi la war lépp bu ëllëgee doo rek lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la ca ngay fexe ba boo koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def ndax ni ko si Ahmadou Bamba wax nee na al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaghilin muxtarima dee day ñëw ci bette toujours day bette te lu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante ma yàlla mu ne ko cërit mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxoon na diggante ma